bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Ousmane Sonko série Adji Sarr xam nga Ousmane Sonko danger public la te kalaas Ousmane Sonko gi nga xamee ni moom moo dem seen beauté def fa lem fay def ba ni fa cur jiñ ko Macky Sall mooy yéen bu rek lay def atali wax jaale si bim la jaale si vraiment loolu moom li ma defal moom même tey bu juumoon sax du ma gis juumam gis nga problème Adji Sarr beeg moom dag maa dégg ma wax ci benn yoon laa ci wax ne leen Adji Sarr waxul dëgg ba ma ko waxee am na responsable APR bu ma woo ministre la waaye dootu ma woo déedéet kay waaw la ma ko wax keroog dégg na ko dootu ma woo parce que man loolu laa gëm man leen yëpp jaru ko ay problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko jaru ko bàyyi leen jàmbur waaw mais nag waaw koy nag yàlla fii la fi jaarale fii la ko bëggoon a jaarale te ma koy ñaan tamit su ko mënee jéggal mu jéggal Adji Sarr parce que jéggal na ko sax parce que dafa naa amnistie bi loolu ci la bokk waaw te Ousmane nag wax dëgg yàlla nit la koo xamee ni am na xadar nii mais du jàpp mer parce que man nekk nañu 5 ans assemblée waaw def nañu juróomi at yoo xamee ni dama ko daan tooñ sax léeg-léeg bu ñu musaana toog salle commission yi ma romb ko sànni ko xeer tooñ ko tuuti mu rëy mais nit ku baax la waaw nit ku baax la daal ñoom daal yàlla na leen yàlla jàppale waaw fii nag dara ñoro ko fi bañ koy màcc ñu ngi doog a ñëw nañ leen may temps ñoom ñu liggéey waaw daal laa leen di conseil bala ñuy tëj rab ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam dafa désolé waay non aw ma fii see kon sa ak suma bakkanu njaboot yàlla ak suma bakkanu doom lii rek moo newoon si oto bi lii rek moo newoon si oto bi te man dañ ma ko jox dañ ma ko jox waaw kii mbaa baax ku la ko joxoon kan bi moom dafa voyage sax wallaay dafa voyage man dafa ko jox oui ne ma grand yow li arrangé waaw grand nañ ko géré bàyyi bu ñu eggee fan lañ koy géré bàyyi bu ñu eggee fale brigade non foofu day doy waar doy waar ndax la foofu day doy waar non bàyyi ñu dem ba fii mbedd bii nii non wax leen doxalee nu muy demee rek ma géré ko léegi non bàyyi bu ñu oui ma capitaine grand ñu ko bëgg a doxalee la mais mënuñ ko gérer waaw gérer leen ko ñan lañ koy gérer waaw wax ma affaire yi nekk ba pare ak sama bakkanu doom wala ak sama bakkanu doom bul siiwa sa bopp ñu jël oui ma lii rek laa yor te lii dañ ma ko jaayoon lii rek laa yor yaa ngi siiwa sa bopp lii rek laa yor yaa ngi siiwa sa bopp billaahi oui ma wan ñu sa dee ay ak sama trahi bàmmeel amul grand fii essence interdit la non fay laa jaar rond point la ilaha illallah ay waay man yàqu naa waay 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 mi ngi lay may ay waay man yàqu waay nga jëlee rond point ay waay man yàqu naa waay ay waay man yàqu naa waay leen naan ñu mënoo sant mën a wele na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk mu mënul te dégg naa premier ministre Ousmane Sonko wax ci xam nga Ousmane Sonko day koo xamee dafa bëgg ndam waaw man la ma gis loolu ci moom ku bëgg ndam la te ku bëgg waaw góor la te am na avenir politique man xam naa ne dina si xar tànk tubayam ba gouvernement bi dimbali askan wi gën leen a jàppale wàññi dund gi parce que fii li fi nekk lenn rek la boo wàññee courant wàññi ndox wàññi ceeb wàññi diwlin wàññi essence bi wàññi gasoil jeex na dëkk bi da ngay baaliku daanaka ku si nekk da nga siy gis sa bopp yëfi jëm kanam ñoom nag comme que loolu la ñu diggee ba yàlla def ñu jox leen nguur gi da Sénégalais yi am tamit patience muñal leen te may leen temps parce que tamit du yomb te du gaaw waaw ñu mën a ñoom tamit def seeni mission loolu rek laa leen di ñaanal di ko ñaanal di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm defal ko ñëpp Diomaye yoon bi oyof tool Ousmane yoon bi oyof ak ñi mu àndal ñëpp honorable fan si man maa rey mbaa mu tëj te dara du ko ci fekk waaye waxuma ne président Macky Sall réel néew ma président Macky Sall tëjal ndax man li ma koy wax toujours
ci rajo bi ak télévision bi mooy kubóot bu ki xaj baw la te giléem gi jiitu la giléem yi matt foog nga bu jël boole jëlale ak di jéggale. It's a goal for them that puts them back in control of this quarter-final. kenn musta dégg mu génn ci gémmiñam gi baat bu ñaaw ci àddina te ko ci daru doom la te li ñu ko wax musuñu ko wax nit ci àddina tam nañu ko. bëccëgu ndara kam tontuwul amul lu ñuy tegas gor li ñu wax président Macky Sall ci Sénégal du ma tuddi tur wax nañ ko fi ay chef d'état ñu rey ña ko wax te chef d'état dafa war di rey di tëj de ah oui waraf la dafa war di rey di tëj loolu ëpp na di mais am na fi xam na nag ñun doomi mag lañu te noo ngi bëgg a yàgg nag dama ne am na kàddu ñuy wax tey président Macky Sall ku ko waxan ci jamonoy président Senghor dootoo ko wax ku ko waxan ci jamonoy président Abdou Diouf dootoo ko wax. ñoo xam ne seen àdduna fen sos ah montage teg fii wax fii lijjanti fen sos. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.